xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Racine Sy di vice-président du conseil national du patronat waaye tamit daal di nekk directeur général ci hôtel bii di King Fahd Palace démb ginnaaw ba mu buggee woon a génn réewu Sénégal ngir dem réewu Maroc dañ ko bloqué woon ci aéroport international bu Blaise Diagne li ni mel nag moom moo sababoon am ay site internet yu bari yu waxoon ko ne kii di Racine Sy dañoo teg ci ndoddam akub interdiction de sortie te li ni mel moom moo sabab waa police des frontières bu nekk biir aéroport international bu Blaise Diagne daal di koy tere mu génn ci réewu Sénégal ginnaaw ba xibaar yooyee jibee nag kii di Racine Sy daal dina yëkkati ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci lu sabab démb mënut woon a génn ci réewu Sénégal ci li ni mel kii di Racine Sy ne démb daa bëggoon a jóge ci réewu Sénégal ngir dem réewu Maroc ne lu sababoon nag mu bëggoon a dem foofee ca réewu Maroc moom mooy que ne en tant que maire bu Podor daa bëggoon a dem ci benn ville bu nekk foofee ca Maroc te ñu dippee ko Meknès nee nag lu sababoon mu bëggoon a dem foofee moom mooy que ne ville Podor ak ville Meknès boobee dañoo daal di signé ak coopération jëmale ko ci ay mbirub décentralisation ne si li ni mel sax am na akub délégation sénégalaise bu ko daal di njëkk a jiitu ca réewu Maroc nee nag démb lu sabab mënut woon a bàyyeekoo ci aéroport international bu Blaise Diagne ne bàyyeekoowul ci akub interdiction de sortie buñ daal di teg ci ndoddam waaye ne akub problème technique moom moo amoon ci biir aéroport international bu Blaise Diagne te ne li ni mel moom moo sabab tey la war daal di débarquer ngir dem ca réewu Maroc ci dëkk buñ naan Meknès daal di amal coopération décentralisation boobee nga xam ne moom moo war a daal di jaar ci diggante commune bu Podor ak ville Meknès. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.